auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw bon sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi lay jaar di lay ñaanal jàmm di ko sàkku caw rawatina yéen jamono fii ci Daaru Salaam si waaw ñëw leen siyaar baax ci weer wi ñu dugg di weeru rajab nag boo ko waxee saabaan ramadaan rajab nag moom weeru am solo la ndax mooy anniversaire alxuraan ci la alxuraan wàcc boole ko tamit ci lañ am gan gu mag muy Cheikh Mouhamadal Fadal borom ngëneel yi kon rajab moom weer la woo xam ne daal weeru bari ay kéemaan la woor ci nag baax na lool ko man di ci woor baax na di ci def lu baax tamit baax na weer moom rajab moom weeru am solo la kon ñoo ngi ñëw yéen te ci seen saar wu ñuy wax ilaafi Quraysin li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. saar wu joxe xéwal la waaye saar wu fekk la tamit ñaar leen leen ci andi rek xam naa du gudd sax 313 bi ak juróom-ñaar yi muy 7 képp koo xamante ni dangaa jëm foo ragal wala nga jëm ci say noon wala nga bëgg ci aaru del jàng ilaafi Quraysin li ilaafi Quraysin juróom-ñaar yoon li ilaafi Quraysin boo ko dee jàng juróom-ñaar yoon mën na laa fegal say noon mën na laa protéger ci lu bare yow mu ci bëgg xéwal na nga xam ne loo bëgg rek jublu suñ borom wàcce ci boo bëggee am kër mag ñi sax noonu lañ ko tuddee boo bëggee am wërsëg boo bëggee ubbeeku lépp loo bëgg a def rek mag ñi noonu lañ ko tuddee ca téere yi jëlal li ilaafi Quraysin heure boo xëyee nga jàng ko 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy 313 boo ko saxalee di ko jàng li ilaafi Quraysin de da nga gis ay changement de yaa xam da ngaa ñàkk yaa xam da nga am ay jafe-jafe ci wàllu ñàkk moo xam lu mu mën di doon ci wàllu ñàkk jëlal ilaafi Quraysin nga koy jàng ginnaaw julli suba gu nekk ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett lu baax la ci ubbi doomu aadama dem te am na ci solo tamit lool nag kon li ilaafi Quraysin googu xam nga guddul waaye jël leen ko boo ci bëggee kaaraange dee ko jàng juróom-ñaari yoon boo jëmee ci foo ragal wala nga jëm ci looy xel yaar wala nga jëm ci looy tiit xam nga jëloo ci sikk sàkka di ci ñaaw njort jëlal ilaafi Quraysin nga koy jàng juróom-ñaari yoon boo ci bëggee am ubbeeku nag loo yëkkati rek mu jëm ca kanam loolu laal barke dugg ca dee ko jàng 313 mooy ñetti téeméer ak fukk ak ñett wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.